bismillah ba tey ñu dem ci bindu siira bi di waxtaane tey lu am solo mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak njëlbeenam bi mu gënee àdduna ak baayam ñaata jamono la am ak moom doog ndax fekk na ko fi wala ci biir biñ ko ambee ci la génn àdduna ak ñi ku njëkk a nampal bayaanu mawti walidil muxtaari wa kam lahu kaana min al adhaari wa maata abdullahi wa huwa xamlu wa kam xawat min sharafin huzaylu لما غدت بنتهم السعدية من أمهات أشرف البرية وكم رأت له من الآيات حليمة منها دور رشاد mu ne bayaanu mawti waalidil muxtaar day wax kañ la waajur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn àdduna yonent bi xam nga waxoon nañ ne baayam mooy Abdullah ibnu Abdul Mutalib wa kam lahu kaana min al adhaari dana wax yonent bi ñaata nampalkat la amoon ñu bàyyi xel ci ne am na aada joo xam ne aada ju yàgg la aaday arab la mooy nampal doomi keneen dëgg la xëy na arab yi ci la gën a bare mooy dem di nampal doomi jàmbur nampal ku dul sa doom xëy na mën naa am xewut suñu aada ñun dañ ne Xuraysh li tax ñu ko daan faral di def jël seeni doom di ko jox keneen bokk na ci ngir soxna yi gën a am jot ngir gën a mën a toppatoo seen borom kër yi ngir gën a am jot xam nga xale xaw naa daan xaw a fitnaal tuuti boo ko yoree ci njëlbeenam dañu loolu bokk na ci leen gën daan dugal ngir bëgg gën a am jox seen bopp seen borom kër yi rek ngir gën a am jot pour jàppale ko liggéeyal ko ak toppatoo ko bokk na ci leen ci daan dugal jox keneen mu leen di nàmpalal mooy ngir xale bi dañ daan wax ne bu fekkee keneen da koo nàmpal day am kàttan day dëgër ñaaral bi day ëpp fasaaxa ci làmmiñam am na xadis bu ñuy askanale yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne waxoon nag Abu Bakar bi mu nekk musuma gis maa raaytu afsaxa minka ya rasulallah yonent bi dane ko maa yamnauni wa ana min Quraysh wastardaatu fi bani Saad xam ngeen ne ana afsaxul arab ba tey benn xadis bayda anni min Quraysh wastardaatu fi bani Saad kon day mel ne loolu daana dolli fasaaxa daana dolli kattan ak li mel noonu xam naa loolu bokk na ci li leen ci daan dugal jox sa doom keneen mu dem nàmpalal la ko day arab la nag ju yàgg-yàgg bayaanu mawti waalidil muxtaari wa kam lahu kaana min al adhaar mooy jamu zi'rin zi'r mooy murdia kuy nàmpal ku dul sa doom rek loolu lañ tuddee zi'r al murdiat xayri waladiha loolu mooy zi'r nàmpalkat aywa nee na wa maata abdullahi wa huwa xamlu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi baayam di gaañu mooy abdullah ibnu Abdul Mutalib yonent bi dañ koo ëmb loolu mooy wax ju wér-wér donte rek am na ñu ne yonent bi saa sallam judd na waaye day xale wa maata abdullahi wa huwa xamlu waaye yonent bi li gën a wér nee na mooy bii mi baayam di faatu booba mi ngi ci biir ëmbub yaayam abdullah booba dafa demoon madinatul munawwara gii tey nga xam ne fi lañ denc yonent bi doon siyaare ji ay nijaayam ñu bokk ci bani Adi ibni Najjar booba abdullah am na ñaar fukki at ak juróom ba mu demee fa la faatu fekk doomam ji nga xam ne mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci biirub yaayam ci li gën a wér nee na yonent Abdullahi foofa la gaañoo Madina ñu denc ko Madina googu ci biir dëkk bu Madina maa nga fa ca kër kenn ci kër yi fa nekk fi duur min duuril Madina fa lañ ko denc Abdullahi ñu mu doon siyaare ji mooy ay nijaayam yi dañuy wax ne mooy nijaayi baayam rek ndax nijaay la ndax xam ngeen ne Abdul Mutalib mi nga xam ne mooy bàyyee Abdul Mutalib doomi Hashim la waaye nag yaay Abdul Mutalib mi ngi tudd Salma bint Amr an-Najariya kon nijaay googu xam naa nijaay yooyu ñoom la Abdullah seeti woon mooy bani Adi ibnu Najjar ñooñu la seeti woon faatu ca Madinatul Munawwara ñu denc ko fa lu yéemu it foofu ñu ko denc kon yàlla dogal na it ne fa lañ mujj denc doomam ji nga xamante ne mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu lépp it ba tey di lu yéeme wa maata Abdullahi wa huwa hamlu ay kon baayam nee na gaañu na bi mu ko ëmbee am na ñu ne nag booba fekk na yaay baayam juddu wa kam xawat min sharafin Huzaylu lama gadat bintuhum saadiya min ummahati akramil bariya mu ne nag am na ku ñu wax Huzayl qabilab Huzayl làq nañ ngërëm yu bare ndax seen doom ji nga xam ne moom la ñu Xalima mujj na nekk ki nga xam ne moo nampal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa kam xawat min sharafin Huzaylu lama gadat bintuhum saadiya min ummahati ashrafil bariya giir gi ñu wax Huzayl làq nañ ngërëm yu bare ngir seen doom jooju nga xam ne mooy Xalima as-Saadiya bokk na ci ñi nampal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am nañu taswi bayt wi ne wa maata Abdullahi wa huwa kaa'inu wa kam xawat min sharafin hawaazinu
wa maata Abdullahi huwa kaa'in mooy yonent bi booba am na donte xam naa day xale ngir riwaayam ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi juddu wa kam xawat min sharafin hawazinu ndax dañ ne borom téere bi Cheikh Abdul Aziz Lamti dafa def li ñuy wax sabqu lisaan fii ci li gën a wér ndax xalima mim askanale banu Huzayl bokk ci xalima ci hawazin la bokk moo gën a wér ci saad hawazin la bokk loolu mooy li nga xam ne mooy li gën a wér moo tax kon lii day mel ne rek sabqu xalam la wa maata Abdullahi wa kam xawat min sharafin hawazinu moo tax la moom la ñenn ñi loolu la ñu wax kon Cheikh bu ngeen gisee sax Cheikh Abdul Hasan ba ibnu Ahmadul Xadim nag fi yàlla gën a yàggal bu baax da Cheikh Mahdat Taysir ba tey taswibaat na bay du ne wa maata Abdullahi qabla al mawlidi wa kam xawat hawazinun min sudadi ba tey loolu baax na ndax andi na maanaam mi kii bëgg andi ne judd na njëkk baayam gaañu na njëkk doomam juddu waaye nag hawazin làq nañ ngërëm yu bëri ndax xalima ci saad hawazin la bokk waaye bokkul ci saad Huzayl waaye lii nag sabqu qalam la loolu ku ne lay dal. ayo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xalima giiram gi làq nañ ngërëm yu bëri ngëneel yu bëri ngir nàmpal gi ñu ko nàmpal waaye ñu bàyyi leen xel la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mat juróom-ñetti jigéen nàmpal nañ ko am na ci yoo xam ne dana ñëw léegi ci kanam Suwaybatu bokk na ci ñi ko njëkk a nàmpal daañu wax mooy kan xalimatu mii ñuy wax ni nga xam ne moom daanaka rek mooy nàmpal ko officiel bi gën a mag ummu ayman dana ñëw mi nga xamante ni daana ummu ayman ummi baada ummi ku ñu wax xawlatu bintul munzir ba tey am na leen ci bon xam-xam yu ko tudd ak ganeen jigéen gu bokk ci banu saad ba tey koo xam ne bokkut ak xalima nga xam ne day mel ne moom xalima ñoo bokk fu ñu nekk ak yeneen ñetti jigéen ñoo xamante ni ku ci nekk dañuy wax ne aatika la tudd moo tax dañu yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax dégg nga léeg-léegi ñu koy askanale mu naan ana ibnul awaatik min sulaym ala kulal yonent bi kon am na jigéen ñu bare bari ñu ko nàmpal waaye xalima nag moom moo jël raw gàdd gi ndax mooy nàmpal ko tu dëgg-dëggam li waral xalima nàmpal ko comme ni ngeen ko xamee xalimatu comme noonu ñu ko xamee xalimatu mi ngi bokk ci wax nañ léegi rek mooy kan xalimatu saadiya xalimatu bintu abi zuayb abdullah ibnul xaaris ibnu soxnat ibnu jabir bun rizam ibnu nasra bun fasiya ibnu saad waaye nag ngeen xam ne as-saadiya la waaye nag mi ngi bokk ci saad ibnu bakr ibnu hawazin mooy saad hawazin ci la bokk xalimatu bokk na ci ñi nàmpal yonent bi moo ci gën a siiw xalimatu jëkkër mi ngi tudd na xaaris ibnu abdul uzza amoon na ay doom mi ngi nàmpal yonent bi mi nàmpal yonent bi jamono jooju doomam ju tudd abdullah la doon nàmpal mooy kon ci meewam la nàmpal yonent bi abdullah moom amoon na mbokk mu jigéen ñu koy wax anisa wala xuzaafa waaye nag mi nga gën a siiwee ci ashayma tur woowu mooy bi nga xam ne moo ci gën a siiw xalimatu moo nàmpal yonent bi lan moo waral mu nàmpal yonent bi nee na at mi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam judd na xalima dafa ñëw ànd ak doomam ju ndaw jooju muy nàmpal xam naa ak borom këram ndax danga leer na ci xis bi ne borom këram ànd na ak moom sonn loolu moom xalima nga xam ne weenam amul meew yor benn gàtt bu mu yor boo xamante ni it amul sax soow nga xam ne meewam amu ko moom jëmmi xalima gàtt bi mu yor amu ko mu ñëw màkk xam nga dañ daan ñëw di jël si xale yi ba mu ñëwee yàlla dogal yàlla lii Cheikh Ba di wax rek xalimatu afqaraha Allahu li yughniyaha yàlla da ko def ko ñàkk ngir nar ko jariñ xalimatu ñàkk na ñi sawaruñ ci jël ko mu nàmpal seen doom ndax amul men nàmpal amul ak jur yonente bi ñenn ñi di ko daw ngir ne doomi jirim la xëy na ragal ci ku leen ñàkk fay yonente bi nekk fa di jooy xalimatu nag loolu waxtaan ci borom këram ne téema koo jël yàlla mën na ko ca defal barke yàlla dogal mu jël yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ko jëlee nag lam ca séentoon am na ci meewam ma daal dinañ bari loolu moom xalima moom ci jëmmam soppiku na waaye melokaanam mooy jur gam yore nit soppiku nañ lool ba nga xamante ni sax moo borom këram boobu di xaaris ibn abdul uzza tàmbale nañoo seet du barke bi yonente bi boobu sallallahu alayhi wasallam seen jur ga tàmbalee bari gis nga ni ko Busayri waxee ardaathu libaanaha fa saqatha wa baniha albaanahu nashaa mooy wane rek junj na xissa bi wane ne sonnoon na lool waaye mujj na daal léppam rek mujj soppi ko gën a bari loolu la cheikh bi bëgg a tàmbale junj fii lamma gadat bintuhum saadiya min ummahaati akramil bariya wa kam ra'at lahu min al ayaati xalimatun minha dururu shaati kon gis na xéewal yu bare kon daal loolu lañ doon wax tey ngeen xam ne yonent bi kon bi mu juddu baayam gaañu na baayam mi ngi demoon Madina doon siyaare ji ay nijaayam fa la gaañoo yaayam ñu ngi wax sax ay bayit yoo xam ne dañu yaayam bokk na doon na ko marsiyaale Abdullah bi mu gaañoo bayit yoo xam te ne yu siiw la afa janibul batha min ali hashimin wa jaawara lahdan xaarijan fi lgamaimi daathu lmanaya daawatan fa ajaabaha wa ma tarakat fi nnaasi misla bni hashimi عشية راح يحملون سريره تعاوره أصحابه في التزاحم فإن تك غالته المنايا وريبها فقد كان معطاء كثير التزاحم kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam